بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا، وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا أحمد الخديم عليه أكبر رضوان الله تعالى الباقي القديم، وعلى جميع الأمة كلهم أجمعين إلى يوم الدين. mbokki sàkkati xam-xam yi ñuy dellusiwaat ci jotaayu xam-xam jotaayu tontu laaj bi baaxoo ànd ak yéen ci tawfiix suñu borom ak ndimbalam insha allah. bismillah. sëñ bi nee na day laaj góor goo xam ne dafa demoon ci gaal yi, gaal gam duggoon nag daal di lab, mu am ñu ca mucc, am ñoo xam ne dañoo dee ca biir géej ga. waaye nag am ci koo xam ne ay mbokkam dañoo jàpp ne ci ñi faatu ci géej gi la bokk, bañ ñaanal ko soxnaam sa fa jotoon a nekk tamit ñu jox ko rakkam gannaaw bi daam jeexee. ndekete moom faatuwutoon, ñoom dañoo gaawtu rek waaye faatuwutoon. biñ ko joxee rakkam ji ba mu am ak moom ay doom, ñu soog a xamaat ci moom dara wala sax mu ñibbi siwaat. day laaj ba xam kooku lan la lislaam wax ci soxnaam soosu, ba xam moom lañ koy joxaat wala rakkam jooj ñu ko jotoon a may moo koy jël. ñu koy tontu ne ko waaw, rakkam jooju de ginnaaw xas na seq ak moom, rawatina bañ ami doom, moom moo ko moom léegi. rakkam kooku ñu ko mayaat rek moo ko moom. waaw may leer rek ne loolu fu mu amee, kañ ko mayaat bu xasee seq ak moom rek, moo xam am nañ njaboot wala amaguñ ko, moo xam rakkam la wala du rakkam, bu xasee seq ak moom rek kon ba ku njëkk ka ñàkk na. xanaa ma ci yokku leeral rek ne loolu tamit nañ xam ne wuruñ koo gaaw a def, war nañoo néggandiku tuuti ba gëstu bu yaatu, xamuñ ci moom dara wala ñu jàpp ne faatu na, ñu soog a jàpp ne faatu na, waaye buñ ko gaawtoo def. loolu laa ci doon leeral. bu fekkente ne kooku dem bàyyi na fi loo xam ne soxna si dana ci mën a dund, wala soxna si tamit nee na mën na koo muñ te ragalul ci boppam ak mooy yàlla. waaye bu ragalee ci boppam ak mooy yàlla, kon moom buñ xamut ci moom dara rek façance jërut ñuy xaar dara, mën naa daal di daw daal di sañ a amaat beneen borom kër. bu amaatee beneen borom kër nag, borom kër boobu bu xasee seq ak moom dara rek, kon borom këram ba nga xam ne xamuñu woon ci moom dara day daal di ñàkk. waaye bu seq gut ak moom dara, far ñu xamaat dara ci borom kër ba ne faatuwut wala mu ñëw, kon bu boobaa borom kër bu njëkk ba lañ koy delloowaat ci lu dul ñu koy fasaat. waaw borom kër bu njëkk ba lañ koy joxaat rek fasaas. wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq. sëñ bi nee na day laaj koo xam ne dafa mooy yàlla akuk jigéen ba mu ëmb, yàlla nañ ci yàlla doole musal. day laaj ba xam ndax sañ na koo takk moom mooy yàlla ak moom. bu fekkee sañ na ko, kañ la koy sañ? ñu koy tontu ne ko lu bari ay coow la, lu bari ay wax la, waaye wax ji nga xam ne moo ci wér mooy bala mu koy sañ a takk na bàyyi ba mu am doom ba gis réegal. am na ñu wax ñetti réegal, te mooy li gën a wér, mooy li gën a wóor, moo gën a dal xel. am na ñu wax nag benn réegal, bu amee doom ba gis benn réegal rek baax na. waaye nag am na ñu wax ne ñetti réegal. ñaari wax yooyu daal mel na ñoo ci xaw a gën a dëgër, waaye am na yeneen wax yu bare bari ak coow, waaye lii daal mooy liñ ci jàpp. maanaam benn, na nga bàyyi ba mu am doom ba gis réegal ñetti yoon, wala boog benn yoon. am na ñu wax benn yoon rek dana doy. hakaza mu ne dafa gis ñoo xam ne dañ naan na am doom ba xaar 4 fukki guddi. ñu koy tontu ne ko loolu moom gisuma benn borom xam-xam bu ko wax. masala bi lu bari ay coow la, waaye gisuma kenn ku ci wax loolu ci lenn ci wolof yi laa koy dégg rek. xam naa ay aada la ju ñuy wax rek, waaye nekkut moom gisuma benn borom xam-xam wax ko.
wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq. sëñ bi nee na day laaj góor goo xam ne dafa fase soxnaam li ñuy wax fasem fayle, mooy fase moo xam ne sañ nga koo jëlaat, ci lu dul ngay fasaat wala ñuy laajaat ndaw si ba xam d'accord na wala déet. fase boobu nag mooy bu fekkee dañ koo fase benn fase wala ñaari fase. waaw te nekkul ne ndaw si dalaa jox dara ngir nga may ko baatam. bu fekkente ne dañ ko fase benn fase wala ñaar te nekkul ne dalaa jox dara ngir nga may ko baatam, loolu la ñuy tuddee fasem fayle. fase moomu nag képp ku ko fase jigéen sañ nga ko jëlaat fii ak ay daam jeexut, ci lu dul ngay joxewaat can wala ñu koy fasaat wala ñuy laaj ndaw si ba xam d'accord na. bu dul bii nag moom yooyu yëpp da ciy am, nañ laajaat ba xam ndaw si d'accord na nga joxewaat can ñu fasaat ko. léegi nee na day laaj kooku nga xam dafa soxnaam xeetu fase bii jëlaatagu ko ci biir idda ji, ganeen góor daal di ñëw séq ak moom. nee na day laaj ba xam loolu kooku séq ak moom te du jëkkëram ja, loolu njaalo lañ koy jàppe wala déet, ak ba xam loolu day tax mu xaraam ci moom ba abadan wala déet. maanaam moom mii nga xam ne dafa sëy ak moom ci biir idda ji ndax da koy xaraam ba abadan wala déet. ñu koy tontu ne ko waaw loolu moom njaalo la ci bu leer sax, ndax sëy na ak koo xam ne takk ko, rawatina sax koo xam ne soxna si jàmbur la, kon njaalo la. waaye nag du ko xaraam ba abadan, ndax kuy iddaw nga takk ko daal di sëy ak moom, loolu lañ wax ne boo ko defee moom dalay xaraam ba abadan. waaye kii nag takk ko waaye dafa njaalo ak moom rek, yàlla nañ ci yàlla dollee musal. wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq. sëñ bi ba tey nee na day faral di dégg ci téere fiq yi, mooy téere yi jàngale mbirum ni ñuy jaamu yàlla ak yooyu, ñuy leeral bay wax ne jigéen kat bu fekkente ne régalam dafa baaxoo doon nangami fan, léegi mu am yoon boo xam ne bi mu ñëwee dafa weesu fan yooyu mu baaxoo woonu doon, na ci yokk 3 fan. bu weesoo 3 fan yi nag mu soog koo jàppe feebar. day laaj ba xam yokk 3 fan yooyu naka lay demee. waaw damay gën a yokk ak leeral tuuti ci loolu muy wax. waaw xam nga jigéen deret day faral di génn ci kanamam, léegi deret jooju léeg-léeg lislaam da koy jàppe régal, léeg-léeg lislaam da koy jàppe feebar. loolu lu muy jariñ, maanaam bu fekkee lislaam jàppe na ko régal, li muy tekki mooy jamono jooju ko lislaam jàppee régal dañ koy tere mu julli, dañ koy tere mu woor, boroom këramu sañuta sëy ak moom ak yu mel noonu yi nga xam ne dañ koy tere ko amee régal. bu fekkee dañ koy jàppee feebar nag, kon bu boobaa mboolem yi ñu daan tere ko am régal kenn du ko tere. fi mu ne kuy gis deret te lislaam jàppe ko feebar sañ naa julli, sañ naa woor, boroom këram sañ naa sëy ak moom. léegi nag kañ la ko lislaam di jàppe feebar, mooy jigéen gu nekk buy baaxoo gis régal am na lu muy faral di doon. lu mel ne ñu ne moom kat heure buy gis régal 3 fan lay doon wala 4 fan wala 5 fan, lam baaxoo doon rek. bu fekkente ne nag day wuute, léeg-léeg mu doon lii, léeg-léeg mu doon lee, kon bu boobaa lim ba ca gën a bari lay jël, doonte lim koy doon bariwut. comme koo xam ne léeg-léeg mu doon 3, léeg-léeg mu doon 4, léeg-léeg mu doon 5, kon ba 5 lay jël. léegi saa bu gisee deret régal la ko lislaam di jàppe ba baa muy àgg ca 5 yooya. bu àggee ci 5 yooya nar a yokk du tax lislaam jàppe ko feebar, régal la koy jàppe ba léegi. bu taxawut ñu demaat ba ca 5-ñaareelu fan ba, 5-ñetteelu fan ba, loolu lépp lislaam régal la koy jàppe. waaye bu naree weesu loolu nag jàll ca 5-ñeenti fan ba, foofu la ko lislaam dul jàppeeti régal, léegi lislaam feebar la koy jàppe nag. loolu lañ jublu ci yokku gi, maanaam diir bi nga xam ne moom nga daan toog di gis régal, saa boo ca àggee ba noppi régal bi taxawut, teewul lislaam régal la koy tudde ba léegi. waaw
boo boo continué ba mat ñetti fan te taxul mu arrêté foofu la lislaam yem moom. lislaam nag foofu lay soog a attee ne léegi feebar la. loolu lañ jublu ci yokk ñetti fan yi. wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq. sëñ bi dee laaj boo xam ne xam naa laaj bu xaw a xoromu la mel na ne jëfi ab ndaw ku ndaa la xam naa tey mu mel na ne laaj yu jëm ci wàllu sëy xaw na fee bari yaakaar naa mën na maa wax li ibnu Ashir waxoon ci ñaari baytam yi rek yuzahiduni fi lfiqhi anni la ara yusailu anhu gayru sinfayni fi lwara fa zawjaani raama rajaatan baada battatin wa diibaani raama jiifatan fataassara. nee na li may xaw a taayelloo ci fiq mooy ñaareel la ñi lay laaj yëpp ci mbirum sëy lay doon te lu ci ëpp laaja day xaw a xoromu day xaw a doy waar. day mel ne dañ lay bëgg a daganal loo xamee ne daganut wala muy wàllu jaay moom it ñu bëgg la jee daganal loo xam ne daganut. Ibn Ashir wax mu ne noo tax muy xaw a taayal ci fiq dégg naa buñ ko daan faral di laaj ba laaju fiq yi bari lu ci ëpp day faral di tari ñaari bayit yooyu nga xam ne moom moo ko way waaye tey macha allah mel na laaj yi jëm ci wàllu sëy ak yu mel noonu rawatina yu xorom xaw na fee dajaloo. mbokk mi ci loolu la bokk dafa wax ne kii dafa fase soxnaam fasem fayle moom laa doon leeral ci laaj boobu ñu jàlloon ci ginnaaw mooy fase moo xam ne sañ na koo jëlaat ci biir idda ji ci lu dul muy fasaat wala muy joxewaat ak can wala ñuy laajaat soxna si ba xam d'accord na wala déet. léegi nee na ci biir fase moomu mu daal di dajeek moom ci aw xew wala yu mel noonu ñuy waxtaan ba àgg fu sori ba mujj moom góor gi mu siq ak soxna si waaye ba muy siq ak moom nag jubluwu ci woon fayle dafa siq ak moom noonu rek. day laaj ba xam loolu luy àtteem ñu koy wax ne ko waaw fii de mel na ne lu xorom am na fi mooy loolu mooy benn bu dee fasem fayle la wurtoon a génn kër ga loolu moo ci mat a leeral kuñ fasem fayle ca kër borom këram fa mu nekkoon fa ko borom këram dëloon fa la war di nekk ba iddaam di jeex loolu lu ci mat a xam la. bi ci topp waaw loolu mu def de li wér ci mazhab bi li wér ci ngirum Malik moo di ne du doon ak fayle waaye nag lu xaraam la am na ci bàkkaar waaye loolu tekkiwul ne da koo jëlaat te itam waaye nag kenn du ko caw-cawi ku njaalo kenn du ko àtteb ku njaalo lu xaraam la rek waaye àggut ci njaalo day mel ne ku sëy ak soxnaam ci biir règle loolu dafa xaraam waaye nag kenn du ko àttee njaalo. Ibnu Wahb nag nee na akay loolu ak fayle lay doon. Ibnu Wahb nee na ci donga imam Malik yu mag yi la bokk nee na akay loolu ak fayle lay tekki bu sëy ak moom rek donte yéenewu ko ci itam da koy daal di doon waaw. waaye nag li gën a wér mooy li ma la wax noonu ne la du doon ak fayle waaye nag lu xaraam la sëy googu mu sëy ak moom dafa xaraam waaye kenn du leen ci caw-caw yi yoon kenn du leen ci jàppe ku njaaloo ndax day mel ne ku sëy ak soxnaam ci biir reegal. wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq. sëñ bi nee na koo xam ne da doon bëgg a tukki léegi mi ngi tukki gannaaw tisbaar waaye nag dafa julli tisbaar ba noppi daal di soog a bëgg a départ nag lu mel ne ay 3 heures daal ci heure Sénégal ci lay jóge fi muy jóge di jëm ci fam jëm xam nga foofu dana fekk mu julli tisbaar ba noppi léegi waaye nag leer na ko ne moom buy àgg fam jëm dana fekk tàkkusaan jot buy àgg fam jëm dana fekk tàkkusaan jot ba waxtoom weesu mooy ba timis jot sax dana fekk timis jot nga xam tàkkusaan ci digg yoon wi la koy fekk. day laaj ba xam kooku sañ naa julli tàkkusaan soog a dem wala déedéet faaw nan lay def ndax nee na comme day laaj ba xam daal comme julli boole gi ñuy faral di wax nga xam ne bu fekkonte ne
ay une heure yooyu dalaa fekk ci garage bi nga xam ne bi tisbaar di jot daal mi ngi la fekk ci garage bi ñu wax la ne la sañ nga façon sa julli tisbaar julli tàkkusaan soog a dem bu fekkee leer na la ne booy àgg timis dana jot loolu moom sañ nga ko te laaj ba xam ki nga xam dafa julli tisbaar ba noppi nag mu beru ndax kooku dana sañ a jiital tàkkusaan loolu lay laaj ñu koy tontu ne ko waaw ci suura bii mu tudd ci anam gii mu tudd de moom déedéet du ko sañ waaw ndax yéenee boole danga ko war a def ci balaa ngay tàbbi ci julli gu njëkk ga ci jamono ba ngay tàmbali ci julli gu njëkk ga ci nga yéene ne maa ngi boole julli gii may julli kat ak gii ci topp waaye anam gii mu tuddee xam nga loolu amu ci loolu tax loolu du mën a nekk kooku li mu war a def rek mooy na dem waxtu bi jotee mu wàcc julli continué waat aw yoonam bàyyi gi tamit sañu ko ndax bu eggee waxtu wi day génn wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq wala sax mu julli ci biir oto bi bu demee ba nga xam ne mënut a wàcc leer na ko ne bu wàccee dana nekk lor ju rëy ci moom amul lum paase te bu wàccee oto bi du ko xaar dana dem bàyyi ko fii wala nangam ak nangam wala bu wàccee di julli moom am malaat la yóbbu bakkanam xaj na ci wala yooyu yu mel noonu ngant lu wér loolu dana daganal moom mu tàyyee wàcc daal di julli ci biir oto bi ci num ko mënee rek wala ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq soxna si nee na day laaj lan mooy àtte góor gi nga xam ne dafa yor lu mat ñaari soxna waaye di faral di jox kii xaalis ki ci des nag du ko jox dara ba nay laaj ba xam loolu ak jeng la wala déet ak ba xam lu lislaam daganal la wala déet ñu koy tontu ne ko waaw bu fekkente ne de ñoom ñëpp dafa matal seenu dund matal seen dëkkuwaay ak seenu col léegi nag noppi kenn ka ca ñoom gën a dégg ndigalam wala yu mel noonu wala gën koo neex rek mu di ko may xaalis nag ngir encourager ko wala sax yooyu yëpp amu ci waaye da koy may xaalis rek ngir bëgg koo xëcc daal bëgg mu gën koo bëgg ba mu gën koo mën a teg ci yoon benn ci anam yi ma wax yëpp daal bu ci amee lislaam dana nangu loolu muy def amma bu fekkente ne nag kenn ki moom lim ko war loolu lépp da koy def ki ci des nag jox ko ak lekkam ba mu doy jox ko naanam ba mu doy jox ko koddaayam ba mu doy wala jox ko dëkkuwaayam ba mu doy bu fekkee loolu lay laaj loolu moom mooy dëgg-dëggi jeng yal nañ ci yàlla musal jeng baaxut yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na képp ku koy def bu yawmal qiyaamee buy dekki genn wet gi day jeng nga xam ne day dekkee genn wet waaw ñëpp di ko gis xam ne kii li ko teg mooy dafa maandu wutoon ci ay soxnaam waaw kii la war ci moom nga di ko def ka ca des nag moom jéemoo ci dara di ko sàggane ngir ne dafa mën a muñ wala ngir ne dadul kaas loolu moom bàkkaar bu rëy la ak jeng la mook ñàkk a yamale ci wàllu fanaan mi ñooyam di fanaan ci kii ñetti fan fanaan ci kay benn fan wala ñaar wala fanaan ci kii fukki fan wala di fanaan ci kii kese te bañ a fanaan ci ka ca des loolu lépp bu fekkee benn xeetu ngant waralu ko bàkkaar bu rëy la boo xam ne ku koy def itam du mat imaam du mat seede te na xam ne tëkku yu rëy yu tukkee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dal ci kawam wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq sëñ bi photo bi mu dugal ay waxi arab nekk ci nee na moom la bëgg ñu leeral ko ndax dafa wax ne jawaahirul insaani fi thalatha kitmaanul faqri xataa yadunna annaasu annaka ganiyun wa kitmaanul gadabi xataa yadunna annaasu annaka raadin wa kitmaanu shiddati xataa yadunna annaasu annaka mutanaim
macha allah xikma yu am solo la dafa wax ne lii wane dëgg-dëgg ak nite lii wane ne kii nit la dëgg-dëgg mooy ñett yi boo ñàkkee nga nëbb ko ba ñëpp jàpp ne da ngaa am boo meree nga nëbb ko ba ñëpp jàpp ne yow mii da ngaa bëgg waaye boo nekkee ci tartar nga nëbb ko ba ñëpp jàpp ne yow mii da ngaa nekk ci ak xiiw ñu ne yooyu daal bokk na ci màndarga yi dëgg-dëgg ak nite man nga cee yokk ne nëbbu secret boo war a nëbbu ba ñëpp jàpp ne da ngaa dof wala xamoo ci dara loolu bokk na ci ak nite ak itam di nangoo sonn ci sa moroomi doomu aadama yi ba ñëpp jàpp ne yow yooyu loolu lépp sa intérêt bopp rek nga cay dabu yooyu da ku ko boole moom da nga am tawfiq àdduna ak àllaaxira wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq kon mbokk yi xam naa kon foofu la ñuy yemale jotaay bi rek di sant suñ borom bu baax ci ndimbalam ak tawfiqam di ñaan yàlla ñu yokk tawfiq yokk ñu ndimbal ak sutura defal ñu yooyu mbir ak fajuk aajo àdduna ak àllaaxira bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa bi barakati cheikhina alxadimi radiyallahu taala anhu alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk